loo xam nga maître Abdoulaye Tine moom juriste la. mais quand il parle dafay wax ak benn niveau boo xam ni souvent man dama ko remarqué souvent ni ñuy interpréter ay mots sax du bokk ak ma ko waxee. parce que il parle ak un très bon niveau. dañuy wax ne Sénégal moom ñëpp a yeewu ñëpp am xam-xam. ñëpp am dégg-dégg mais ak bëri ñu am ak bëri ñoo xam ne amuñu dégg-dégg. ak néew ñu gàtt ay dégg-dégg. ñu bëri ñu wax ak bëri ñu gàtt ay dégg-dégg ak itam bëri ñoo xam ni ñu bëgg a déggee rekk la ñuy déggee. ce qu'il a dit bu fekkente ni bii yi ñu wax yépp te mu dajaloo yëpp dong la ñuy wax war naa mën a tax ñu dàq ay élection yi ñu boole dajaloo bu fekkee ak caxte am na ci effectivement il a parfaitement raison est-ce que nag loolu mooy tax ñu demandé dàq élection yi wala dañuy valider moom li mu wax ci ni dëkk bi bëri na lu fi sooxe ci wàllu yoon kon moi je pense dafa laaj ñu càmbaraat suñu doxalinu justice man duma ko interpréter jëmale ko ci côté day demandé ñu dàq élection yi parce que il n'ose pas le faire. je connais maître Abdoulaye Tine dafa loyal osé wul demandé ñu dàq élection mais li mu ni lépp tey tënku na ci biir depuis ñu commencé def dépôt yi ak léegi mu doon ay dénonciation réclamation ay recours loolu bu fekkente ni bi yoon néew na doole ba egg ci côté boobu jar nañu dàq élection am na keneen ku ko doon wax professeur Babacar Gaye ñëpp xam ko mu nekk ngandam constitutionnaliste nekk médiateur yàgg participer ci ay processus électoral neen li ko jëkk a jaaxal mooy conseil constitutionnel il n'est pas habilité pour def ay décompte parrainage parce que am na beneen liggéey bu ëpp importance boobu te mu tegu ci kaw ndoddam wàcc wante ak moom xam nga kooku sens bi mu waxee mun nga ko jumeler ak sens bi maître Abdoulaye Tine waxee candidat yi ñaata ñu dugaloon conseil constitutionnel ñi ci rajo ñëpp wala ñu recalé leen nee nañu leen jox nañu leen ay firnde yoo xam ñoom gëmuñu ko ba tax gëmuñu taxawaayu conseil constitutionnel li am ci diggante dossier Ousmane Sonko ba mu commencé ak léegi ci bàggante ay dafee dem DGE dem Sénat ak li Sénat wax ni amul fichier boo xam ne dañ ko def mise en jour mais kii saytu élection yi bàyyi bu amul fichier bu baax bi ñuy demee ci élection te fii ak élection yi mënuñu koo jox fichier bu baax donc dem ci élection gënul loolu waxin la mais pas ni nag kenn du def ay élection yi moom day am te kenn osewul ci kanamu Sénégalais yi ni maa ngi demandé ñu dàq élection yi maître Abdoulaye Tine xarewul ba egg ci côté boobu noonu mais teewul nag foog ñu nangul ko intelligence am xam gi mu xam yoon dal gi nekk ci moom loyauté bi nekk ci moom foog ñu nangul ko loolu mooy li tax ma ni moom bokkul ci ñiy sàkk fu ñu dàq élection mais ku yàlla yi tax di wax xam nga ni li am ci ay gàllu góose ci wàllu yoon ci ay doxalin yoo xam ni mënoo woon a foog ni yoon nii lay doxalee bàyyi bu saa lii caisse de dépôt et de consignation def ci dossier bu Ousmane Sonko bu ñu ko gaawul saafara léegi ku ma dégg mu wax ko El Hadj Malick Ndiaye laa dégg mu ko doon wax mais non daf ko posté démb mais dama yuuxu parce que tellement dañu méngoo xalaat daf ko posté ci page Facebook am lii caisse de dépôt et de consignation def conseil constitutionnel validé ko dina tax ëllëg même bu ñuy eggee ci ay élections locales Baye Moussa yow nga nekk candidat di xëccoo jiite maire bu ginnaaw raay maire ba fa nekk bañ a remplacer ko dina def këyit wuy egg préfecture wala sous préfecture ñu mën laa gasaxal yow ba sa candidature du valide. On est en train maintenant de donner l'administration sénégalaise benn pouvoir boo xam ni ëllëg autorité ba fa nekk. day saxal ak di ñàkk saxal selon ay caprice am. mais Moustapha Sarré aussi wax na lu mel. Moustapha Sarré wax na lu mel mais c'est très dangereux. c'est très dangereux parce que waa caisse de dépôt li ñu wax du dëgg jël nañu xaalis bi jël nañu chèque bi joxe nañu quittance bi kon bu ñu ëlbatikuwaatu justifié waat ni Ousmane Sonko amul kayit buy firndeel ni joxe na caution du dëgg mais ñàkk wax dëgg googu bu ñu ko bàyyi mu jàll administration amee noonu doole ëllëg di nga gis ko bëgg a jiite seen gox seen maire caprice su administrateur ba fa nekk tax moom candidature am du jàll mais loolu xel mënu koo nangu léegi yu mel noonu bu dajaloo ci ñu dëgmal ci élection présidentielle kii nekk juriste xelam dina tey ba mu ne est-ce que sax dàq élection yi du ko jar
effectivement yoonu Sénégal ak anam gi ñuy saytoo dafa gàll gauze de telle sorte que doo xam kan moo war a def lii ak kan moo war a def lii dans tout ça li ma gën a metti ci Sénégal on te parle la loi c'est la loi kii ki intouchable la kii kenn du ko laal il faut ñu respecter suñu ay institutions mais suñu ay institutions moom moo war a respecter boppam d'abord devant ñi ñuy administrer xam nga tey bu ñu téyee nit kaso juróom-benn weer génne ko te waxuñu ko lu mu defoon waaw kooku da nga koy demander ni ko léegi respecter suñu institution juridique même pas foo koy teg boo gisee benn homme politique wax lu dul dëgg publiquement ndax intérêt parti bi mu féete wala coalition bi mu féete te ñun la respecter institution yi foo koy jaarati pour respecter institution boobu bu ñu ne respecter institution parlementaire député taxaw assemblée nationale kàcc yi toll yi Matar Diop defoon ñu bàyyi ko mu jàll noonu comme ça ci lu toll loo xamante ni bi bu fekkee am na mun naa taal am réew muy xaalis bu jaaduwul ñu koy financer ay nit pour ñuy jëfandikoo doole jooju pour taal am réew ab député wax ko assemblée nationale dañ naan la ciix ni la kaay dindi ko maa bëggoon député de l'opposition def ko ñoom masatam yi ñu fi arrêté woon li kii def moo gën a ñàng parce que fii kenn bëggul assemblée nationale beneen député di saaga sa sëriñ ñu défendre cause bu noble jël saaga wa fàtte ko suul ko bref yooyu yëpp ci ay jalgati bu amee ngay demander sénégalais bi wala mel ni yow lii lu jaaduwul la maanaam nga joxe sa xalaat ci telle institution ni muy doxee parce que yow peuple bi yow citoyen bi nawla wuñu la institution yooyu citoyen bi peuple bi moo tax ñu teg leen fa ñu war a nekk ci service peuple bi léegi jalgat yu bëri yu mel noonu bu amee nit ñi di wax lu dul dëgg te du leen déranger wax lu dul dëgg pour arrêter nit ki gasaxal nit ki wax lu dul dëgg ci nit ki du dem ci ay élections procéder ci arrêter candidature Ousmane Sonko parce que jotul caution te booba egg goo sax ci def segg boobu mais xel mun naa tey ci conseil constitutionnel. le fait mu ni Ousmane Sonko amuñu luy firndeel ni yow joxe nga sa caution maanaam amoo caution kon te booba eggagul ci xayma candidat yi ci ba xam joxe nañu caution wala joxuñu caution. donc dafa procéder ci balaa ñu egg ci deuxième étape bi première étape mu éliminer Ousmane Sonko te alors première étape xool ay pare kese la woon. léegi yu mel noonu bu amee aussi sa xel dafay teey da ngay jaaxle ci ni Sénégal di doxee. donc yooyu boo ko dajalee da ngay mën a jàngat maître Abdoulaye Tine li mu wax yooyu yëpp tey boo ko gisee muy kàcc googu am noonu da nga naan non attends tey dafa jaadu woon ñu wóolu directeur bu caisse de dépôt et de consignation ni ko ñaari wax yu safaanoo yi nag bu ci dëgg. yow nee nga Ousmane Sonko amul luy firndeel ni joxe na caution. alors jël nga chèque bi joxe nga quittance kan moo signé quittance bi moom kan moo jox ay dafe café mu naan ñoom kan moo débité compte bi xaalis ci chèque bi Ayib dafa joxe woon ñoom après nga ne amul luy certifié ni Ousmane Sonko joxe na caution ñaari kàddu yooyu bu ciy dëgg mais ak ñeneen ñoo xam ni waroon nañu leen a déglu ñu wax sénégalais li xew lan la moo nekk ci ginnaaw recours yi lan moo nekk ci ginnaaw propos yi lan moo nekk ci ginnaaw démarche yi gis nga suñu dëkk bii kenn du ko tayle te gars yi di wax ci coowal élection yi dafa am ñoo xam ni dañoo tayle seeni ay kàddu lu jàll nag. est-ce que El Hadj Mansour tey xel du wéyee ni di tey ndax su fekkee candidat rek lay ñoom amuñu benn objectif bu dul à ce que demander président mu arrêté li nga xam ne processus électoral bi ndax tey loolu du promouvoir li nga xam ne président bëggoon na ko muy 2 ans yi mu doon ñaan ci dialogue ba. non du ko promouvoir de 2 ans yooyu moom man bu ko fi kenn tudd. 2 ans yooyu kenn tudd ko fi. mais recalé yi dégguñu ko sax demandé à ce que ñu arrêté processus. recalé yi dañuy dem toogi naa ni ndox mu sedd. lekkuma ci ceeb bi mais naa ko xajamal. duñu ko xajamal dañuy dem toogi naan ndox mu sedd bàyyi ñu dem suñuy élection. ku ñu recalé nga toog dem naa ni ndox mu sedd. gis nga ñooñu ñu recalé moomuñu réew mi moomuñu dëkk bi. ay opposants lañu comme tout le monde. dañu leen a utloo ji ay dossiers utloo ji ñeneen ay dossiers. ñu déposé ñeneen déposé ñenn ñi ñu leen baax na ñeneen ñi ni baaxul. d'accord am nañu droit attaquer conseil constitutionnel. mais amuñu benn droit demander pour ñu dàq ay élection wala seen action yooyu tax ñu dàq ay élection waaw ñetti nit yu ñu recalé ci seen candidature ñoom moom Sénégal. déedéet.